Production. Auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala seydina muhammadin wa salim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. waa mbokk yi kon ñu ngi fas yéene di door di leen ñaan ngeen ñaanal ñu di leen ñaanal yàlla waaye di wax ne yéen suñu ay téléspectateur ak téléspectatrice ngeen ñaanal ñu ndax dañuy door di jéem mënuñu nag dañuy jéem ñu ngi bëgg a fas yéene jéem ci benn émission bu ñuy wax ndénkaane ndax réew mi nag ñu ni neen la ñoo ko bokk macha allah kon ñu fas yéene waxtaane lu jëm ci dénkaane di ñaan nag comme ni ma ko waxee rek ndoorteel la ngeen ñaanal ma ci man tam ma ñaanal leen ñun ñëpp ñu jëm ci kanam incha allahu taala. waaw kon tey waxtaanu bis bi ñu ngi koy waxtaane fii ci benn production di ko ànd nag ak sama sët sama xarit sama confident muy bàcc ma sàmba borom cant gi macha allah kon tey dañoo fas yéene waxtaane daal lu jëm ci cet ndax set moom ñëpp la soxal waaye nag dafa rawati ñun soxna yi surtout ci jamono ji ñu nekk tey nga xam ne ba ñu wanee set yàgg na boobu ba tey ñu ngi set waaye ba tey ñu ngi wax ci set te set jeexagul ndax lii wàcc suñu kaw ñu ngi ñaan muy coronavirus yal na yàlla teggil ñu ko ñu bañ koo gisati ak bët mais set moom dama defe ne rek buñ koy wax dëgg la ci ñëpp la baax waaye dafa rawati ci jigéen ñun jigéen ñi suñu biir maanaam suñuy xol suñuy jikko suñuy làmmi suñuy jëf dañ ko war a setal ba pare buñ ko setalee sellal suñu xel ak suñu xol ñu doog a dugg si nag suñu biir kër nañ ko doore ci biir néeg bi nañ ko doore ca lënd ya nañ ko doole ca lal ba nañ ko doole ca ron lal ga nañ ko doore ci ginnaaw kamot ya nañ ko doore sa waañ wa nañ ko doore sa paan ya nañ ko doore sa douche ya man dama yaakaar ni jigéen moom set ndax jigéen moo war a recevoir gan boo nee koŋ-koŋ sa kër fajar boo yeewoo dama defe ne soo lii njëkk mooy li nga war a def mooy laal ndox mooy sangu jàpp julli boo paree ndox bi ngay laalaat mooy defar donte sëggoo defaral sa bopp ka lay defaral taxawal suivre ko ndax yi fi jaar na yoon defar mu ngi doore du question nag dañoo gën a xam ne dañuy jéem rek mais yaakaar naa defar mu nga doore ca saal ba fi nga xam ne ki ne koŋ-koŋ fa lay njëkk a dugg moo foofu moom moo war a njëkk a impact nga génn fa dugg sa biir douche defar raxas ba mu mel ni seetu douche day set ba mu mel ni seetu xeeñ neex ba benn nit ñi xeeñale néeg neex nga doog faa doori ñëw ci ëtt ñëw ci ay néeg waaye nag subaana ma jeeg bi mel ni Mariétu Jaawo yow bale woo loqati woo fóotoo fete woo say sëroy sër mu oos nga bëgg koo booleeg topp tali bi nag naan dëkk bi neexul ak dëkk bi daa naqaree mënumaa toog foog ma am ci lu ma jàpp aha keñ foog nga am ci loo jàpp jaboot day yëngu mais set avant tout set ci biir set ci biti sax njabootuk bopp jàngal leen ko ndax nee nañ kat doom ji jigéen jàngaani wun ndey jaay royukaayam yow bu fekkee sa doom yaroo ko ci xëy defar yaroo ko ci xëy bale yaroo ko ci xëy loqati yaroo ko ci xëy fóot yaroo ko ci xëy raxas yaroo ko ci xëy bomb ay nab ba mu set waa kooku nu mu koy xamee ëllëg ak sibiri kër ga mu jëm kooku cooway bari rek liñ ciy teg moom de goro ba dakaa bañ moom de goro ba da ko fitnaal goro ba fitnaalu ko moom xale ba la ñu jàngalul set ci seen kër ak sellal mu ñëw fekk kooko wuteeg man ci set ak baax ak bëgg lu baax daf il faut ñu dégg leen yaram yii doyewuñ ko dara nañ koy yëngal nañuy set parce que tey jii lépp yàlla ak ñi woon boppam saa yu ñu xëyee bañ dalee wax set ak tey yàgg na anamu tey ba coronavirus ñëwee coow laa ngi ne gàññ président de la république son excellence ku ne gis na ko sëgg di waneel boppam ni ñuy raxasi ay loxo pourtant dañ ko war habitué génn ci wanag raxasu ak saabu ba set dañ ko war a habitué jóge marché ñëw raxasu ak saabu ba set dañ ko war a habitué eau de javel dañ ko war a miin dañ ko war a habitué waruñoo xaar ba feebar ñëw ñu duñu ko wan suñu mbokk yi nañu góorgóorluwaat affaire bi ñu nu neen la bu ñu naxante suñu biir naxante bi mooy bricolage kër kenn du ko bricolage biti kenn du ko bricolage tekkiwul nag ne dañoo set de dañuy jéem rek te ñu gis ne xëy na am na yoo xam ne suñuy njaboot yaa ngi fi suñuy doom a ngi fi suñuy sët a ngi fi ñu war leen kat jaar leen nii war leen ay ruq-ruqaat loolu rek moo waraloon waxtaan bi tey di wax ne rek émission la boo xam ne c'est partagé ñun la ak yéen téléspectatrice bu benn production ak bàcc ma sàmba ñun ñoo bokk thème bi damaa joxe rek tey sama xalaat xëy na am na ki toog ci ruqam am na xalaat bu am solo boo xam ne bu ko indee day jëriñ askan wi lu baree bari yow moomu toog di ko seetaan numéro bii ngay gis ci suuf mooy numéro WhatsApp bi dugalal sa xalaat dugalal sa thème ñu waxtaane ko parce que ñun ak yéen la yéen ak ñun la tekkiwul ne dañ leen a gën a xam ma amaana yéen ñu toog ci ruq yéen ñu gën a xam foofu moo tax ñu ngi leen di ñaan yéen itam ngeen baaxee ñu seen i thème numéro bii ñuy affiché fii mooy numéro WhatsApp bi képp ku am thème bu am solo
solo dugal ko ci ñu waxtaane ko àddina di ko seetaan waaw loolu daal moo newoon waxtaanu tey bi kon ñu ngi jaajëfalaat ñëpp wax dëgg yàlla di santaat Bàcc Masamba borom benn production man la woon soxna Astou Diaw ci seen micro di wax ne rek ngeen bàyyi xel ci numéro boobu képp ku ci am tem na nga ko dugal dinañ ko waxtaane bu soobee yàlla kon foofu la ñu doore suñu waxtaan di leen waxaat rek ne kontaan te nañu vraiment di jàkkaarloo ak benn production nag macha allah sama benn sët bu ñuy wax Bàcc Masamba mooy tet bi moom moo ma invité tey ci benn production ma di ko ci ñaanal yàlla nag wax dëgg yàlla di ci ñaanalaale yàlla waa Mbaaw FM gi nga xam ne sama xame ak moom fa la jaare macha allah ñu koy sant cant gu amul àpp moom mooy borom sant gi kon nag sama xarit ñu ngi leen di joxaat dig daje ba ci beneen ndénkaane incha allah ci benn production ak Bàcc Masamba kon soxna Astou Diaw la woon ci micro bi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala fi amaanillah. Addiction.